liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba maqaamaam Sëriñ Tuuba amul xawsu bun ko may wa yaxluqu maa laa taax la moo nay Sëriñ Tuuba mbokk yi maa ngi leen di ziar man Massey Gueye jàngkatu xasaayid maa ngi siiru rajo bi di rajo Touba Allemagne nga xam ne macha allah murid yëpp ñu koy bëgg taalibe yëpp ak sopp yëpp rajo bi nga xam ne ndeysaan Serigne Fallou mu Cheikh Mourtada moo ko tuddee safinatul amaan mooy gaalu kóolute gi te Sëriñ Tuubaa wax ne ab li safinatan min kulli janna min daaratil minna ni yaasal minna kon ndongo li nga xam ne mooy Maxtaar Ñaŋ di ko animé na ci ñëpp di ci participer di ko teewlu ndax am na solo ak di ko partagé ci Facebook bi ndax am na solo lool ko partagé daal yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo saahir ak baatin barke Cheikhul Khadim. ndeysaan balaa ñëw tàmbali nag dañuy santaat laahu benn buur bi ngeen xameen kookoy kun fa yakun may ñu talak fekke bu ñu mën a toog fii seen chaîne télévision Touba Allemagne TV di leen ci bégal seen émission 100% xasida wolofal ak zikrullah mbokki julli mbokki taalibe yi naka noonu lañ naan jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfeti Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaami di ñaanal bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké gën a yàgg gën a wér di si toftal axlu Mbàkke yu bi yëpp su ma tuddee nag axlu Mbàkke yu sama xel day dem sama buntu si Cheikhul Khadim muy Serigne Fallou moom Serigne Mourtada Mbacké moom Cheikhul Khadim maa ngi koy ñaanal bu baax a baax Mbacké Balla nan ko lépp nu ma mel yawa kon maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootam gi ñëpp mbokki julli di mbokki taalibe yi naka noonu lay daw seeti njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall jiital ci Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootu maam Cheikh gi ñëpp di si toftal kan axlu mbusóobeen teg ko si loxo yi suma sëriñ suma xarit nee naa ko bu sa baali lépp loo ñaan yegg si na kon maa ngi koy ziyaar ak a màggal bu baax a baax sëriñ Seexuna Buso lay wuyoo féete foofee sa diwaanu Touba maa ngi koy ziyaar bu baax ne ko ziyaareel ma axlu mbusóobeen gi ñëpp bul bàyyi kenn naka noonu lay ziyaaree Baay Faal yaay Faal képp koo xamee da ngay bàyyi sa yitte dimanche bu jot di teewlu nit ku xeebu ki nga xamee si turu ndongoli Baay Maxtaar lay wuyoo fii seen chaîne télévision Touba Allemagne TV kon maa ngi leen di ziyaar yéen ñëpp du ma bàyyi kenn cat ba cat di leen fekk fa ngeen toog di leen jox sama loxo yu xeebu yi di leen sukkal di leen raamal di leen nuyu jullit nan leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. naka noonu lay ziare PDG Touba Allemagne TV di ko ziare ka màggal bu baax a baax muy Serigne Cheikh Sidi Gissé Diop maa ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla na ko yàlla kattanal dooleel ko may ko gudd fan wér ak wérle ba lépp lim bëgg si Touba Allemagne TV yàlla na ko yàlla sottil si barke laa ilaha illallah. naka noonu lay ziare équipe Touba Allemagne TV bi ñëpp duma bàyyi kenn cat ba cat ñëpp lay ziar teg ko si loxoy sëñ Lamine ak ñoom Soxna Jaara ñoom Seydou ñëpp rek duma bàyyi kenn di leen ziar bu baax a baax kon mbokk julli mbokki taalibe yi naka noonu lay ziare it ñi nga xam ne ñooy waa ànd defar sunu télé su ma tuddee soxna Mam Jaara bu su du bàyyi mayib soxna Ndey Assu tudd ña fa nekk ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax maa ngi seen pako mu Serigne Fallou si biir soxna Ndey Marema sëñ Aydara Mbaw maa ngi koy seen si biir su ma ko tuddee sama xel day dem Seydina Omar Diagne Seydina Omar Diop maa ngi leen di béggee ñoom it bu baax a baax Ousseynou ak Assane seexu yàlla yooyee maa ngi leen di ziar ak a màggal bu baax ak képp koo xameen bëgg nga te sopp nga nongolo xeebu lii di nongoli Baye Maxtaar lii muy def seen télévision Touba Allemagne TV ba tax na mbokk julli di mbokki taalibe yi su ko defee damay dem ak yéen ñu ànd ak sëñ Xaadim Guèye ñu dem rek rahman rahim yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi الله بالمصطفى
بالمصطفى سنديدي الله ربي خليلك إبراهيم يا الله بالمصطفى سنديدي الله ربي خليلك إبراهيم يا الله بالمصطفى سنديدي الله بخليلك إبراهيم يا الله بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم يا الله بالمصطفى سنديدي الله بخليلك إبراهيم يا الله ñu dem ba tey nee naa leen ki nekk ci kër gi ndongali Baye Makhtar lay wuyoo soxna Ndeye Marema maa ngi koy seen si biir Pako mu Serigne Fall moo ngay ziyaare soxna Ndeye Marema soxna Ndeye Ami Seck Mam Bousso Bali nee naa ko jàmbaari Touba Almagna TV la ndeysaan di ko ñaanal bu baax a baax nee na moo ngay ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall a gën a yàgg gën a wér kon ana Baye Fall léegi yaay Fall yi di leen safoo ko ndamoo ana Ousseynou ak Assane Seexu yàlla yooyu sa finance di leen bigge bu baax a baax di ziare Pape Sarr bu baax a baax ana Baye Fall léegi yaay Fall ya Baye Mayib Diop Moustapha Bey ana Baye Moustapha Rabbi Sulaiman Yunus Zakariya ya Qudus يالله بالمصطفى المصطفى يالله ربي سليمان نوح يونس وزكريا ndeysaan yàlla ana Baye Modou Mboub maa ngi koy béggee bu baax a baax Baye Modou màggal naa la ziar naa la ak ndongoli Baye Makhtar moo nekk ci kër gi déggal ana soxna Mame Diarra ana Modou Diop Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax ويوسف بإسحاق وخير الأنبياء ورسل لك يا الله مصطفى ويوسف بإسحاق وخير di bëgg bu baax a baax waa YouTube dama bàyyi kenn cet ba cet képp koo xam ne yaa ngi fa di ma teewlu Serigne Abdoul Ahad Ndaw fàttewu ma ko benn yoon di ko safoo di ko ndamoo texide di ko titero di ziare bu baax a baax Baye Biram Moustapha Bey fàttewu ma leen benn yoon di leen ziare ka màggal bu baax a baax di leen safoo di leen ndamoo texide di leen titero di leen fàttali bu baax a baax yéen seen émission 100% xasida wolofal ak zikrula ngeen ànd ko ndongolo xeebo li di ndongole Baye Makhtar fii seen télévision la Touba Almagna TV kon ana murid yeeg Baye Fall léegi ay Fall yi ni naa leen bëgg ko sopp ko lu ko defuñu ko do Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaami ni naa leen ko koy bàyyi Serigne Fallou ko koy bàyyi Serigne Modou Moustapha ko koy bàyyi Serigne Sohaïbou Mbacké ni naa leen ko koy bàyyi borom guy mbind Serigne Bara ni naa leen ko koy bàyyi borom Daaru Minam Baye Basirou kon mbokki julli di mbokki taalibe yaa ne caatam ma nee naa ko Serigne Moutada sama bàyyi Serigne lay ana bàyyi Serigne Saliou Mbacké moom la ñuy liggéeyal ba tax na bépp yow buñ ci am yàlla nañ ko bokk yéen ana Marema Khadim Bamba sa YouTube ba maa ngi koy béggee bu baax a baax bàyyi ma it bàyyi yaa ngi békk ana Seydina Omar Diagne
بالمصطفى سندي الله ñu dem بالصديق وبالوفاء ثم أبي سيدنا الله يا الله بالمصطفى سندي الله waxal مالك السماسة ndeysaan bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te Yàlla tax moo gën àddina li ci biir bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te Yàlla tax moo gën àddina li ci biir bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te Yàlla tax moo gën àddina li ci biir tey Sëriñ Tuubaa ana Serigne Dame Ndiaye man koy safoo di ko ndawoo Sidina Omar Diagne ana Sidina Omar Diop di ko bégee bu baax a baax ana Baye Fall ak Yaay Fall yi soxna Ndeye Amy Seck soxna Ndeye Marema Pako mu Serigne Fallou Seynou ak Assane soxna Mam Diarra ana mu Baye Mayip di leen bégee bu baax a baax ana Khadim Bamba sa YouTube Serigne Abdoulaye Ndaw fàttewuma ko benn yoon Pape Sarr di ziare Issa Finance bu baax a baax ak képp koo xam ne yaa ngi teelu ndongoli Baye Makhtar di ziare bu baax a baax ku mu ruum bu ma bàyyi kenn Ablaye Dieng Saalaw maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan Pako mu Serigne Fallou moo nga naan même ba wala ñuy ñaanal ma ne ko tawfiix ak tey sii rek Baye Pako ndeysaan waaw bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te Yàlla tax moo gën àddina li ci biir bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te Yàlla tax moo gën àddina li ci biir wallaahi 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 waaw ñu dem ba tey waxal ndeysaan ndeysaan waaw ndeysaan ñu dem ndeysaan ay ni naa leen xel yëpp nga Touba aka nekk Touba mooy borom rafet juma sedd karaw maami Serigne Mountakha moo nga Touba waaw waaw ndeysaan
duma def li ñuy di ziyaare bu baax a baax ñi nga xamee na ñoo ngi yaatal suñuy vidéo di ko partager di leen wax cant ngërëm ñeel na leen di leen safoo di leen damoo teg si di leen tiitaro ndongo li Baye Makhtar moo nekk ci kër gi ba tey ana pako borom xéer yi maa ngi seen bu baax a baax waa YouTube ba maa ngi leen di déggee bu baax a baax maa ngi seen Serigne Khadim Bamba kon Serigne Khadim Bamba mu ngi koy déggee bu baax a baax بعد كنت بادئا بصالحين من الخيرات يا الله لباب كنت waxal ndeysaan ak ñu dem suma mag maa ngi koy seen si biir soxna Fatou Bintou Dieng di ko wax bàyyi nga ma waaye na mën naa la lool naka waa Italie waxal ana soxna Jaara ndeysaan lu Sëriñ Bamba wax ilahi lazi waxal ñu dem waxal ndeysaan waaw ndeysaan ndeysaan waxal ndeysaan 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 ñu dem waaw maa ngi seen suma doomu baay bi si biir Baye Cheikh Niang nee na ndeysaan bisimilah barke xasida yi kon Baye Cheikh moo nga foofee sa ànd defar sunu télé maa ngi seen soxna Awa Camara maa ngi koy ziar bu baax a baax Njóogu Afiya Fall la bëgg naa ko bu baax a baax ñu dem waaw ndeysaan waxal ñu dem
ndeysaan ndeysaan waxal ñu dem Wuli Mbaye ñoo ngi koy bigi bu baax a baax soxna Mame Diarra moo nga sa YouTube ba naan Serigne Touba rek ndeysaan jaajëfati waa Touba Almanya TV di bigi Moussa Ndiaye foofee sa diwaanu Espagne maa ngi koy bigi bu baax a baax fàttewu ma ko benn yoon ñu dem ndeysaan di leen fàttali bu baax a baax képp koo xam ne bëgg nga dugg si télé émission bi mën nga woote 00 976 821 29 2 si WhatsApp bi imo wala Viber nga jokkoo ak Ndongali Baye Makhtar mu jox la barada kaas ak café gu tàng jéere ku la neex nga bendeel ko nee naa leen bëgg ak soppagul defuñu ko ko tul Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaam yi kon ñu dem ndeysaan waxaat ko lam yaddu lan la sëñ Bamba wax muhammadin sirran lan waxaat ko ñu dem muhammadi ñu dem wabil ñu dem ba tey ñu dem bu fa taxaw ñu dem baati ni ndeysaan kulli zaman ndeysaan ñu dem ak lan yàlla ñëpp yokk ba yëg ko am doole poos mën a jekku njël jekku ndigal mën ci soxlay sëñ bi dara mën ci soxlay dara si barke Ahmadou Bamba déggal lu sëñ Bamba wax lam yaati fi ma waxi sëriñ Bamba lum ca teg lam yuridi mislan ba tey waxi sëriñ Bamba lum ca teg maami sëriñ Muntaxa wax waxal lu mu wax Sidina Omar Diagne ba yaa ngi dégg
ndeysaan ñu dem ba tey waxal ba tey ñu dem ñu dem ba tey Muhammadi xayral ndeysaan ba tax na mbokki jullit di mbokki taalibe yéen a ngi seen émission 100% xasida wolofal ak zikrullah ngeen ànd koog nangoli Baye Makhtar fii seen télévision Touba Almanya TV kon ñu dem waxal ndeysaan bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te yàlla tax moo gën a àdduna ak li ci biiram wallaahi wallaahi wallaahi. cey Sëriñ Tuubaa cey Sëriñ Tuubaa. ndeysaan. ndeysaan. ñu dem waxal bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg. bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te yàlla tax moo gën a àdduna ak li ci biiram. bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te yàlla tax moo gën a àdduna ak li ci biiram wallaahi wallaahi wallaahi. cey Sëriñ Tuubaa cey Sëriñ Tuubaa. ndeysaan du ñu def lu dul dañuy ziare borom guy mën di Serigne Bara Seck ñu ngi koy béggee bu baax a baax nee na moo ngi ziare yaay faalam bi soxna Mame Diarra Bousso Sy kon Serigne Bara ñu ngi lay ziare ka màggal bu baax a baax Seck ndaanaan fàtte wuñ la benn yoon Serigne Cheikh Ñanga xasida ñu ngi koy béggee kër béggee nee na moo ngi noos si xasida yi ma ne ko jàppal ne mënuñu xamuñu Serigne Bamba dong ko fi mën ba tax na nañ ko jox lépp addiya nee naa kon nañu jénkal lépp may ñu doolee poos ñu mën a jekku njëla jekku ndigal mën si soxlay sëñ bi dara mën si soxlay dara si barke laa ilaaha illallah yàlla mi nga xam ne moom la dara teewul musal ñu si musiba balaa taskara ak dégg ñaaw ñu dem déggal li sëñ Bamba di wax waxal la
ñu dem. ana Mamadou Lamine Bara Diop. ndeysaan. ñu dem. ñu dem ba tey lu mu wax. ana Moussa Ndiaye foofee sa Espagne. ndeysaan. waa bi sax na ñëpp ne amiin. ay dama bëgg képp koo xam ne murid nga fasal sa soxla Serigne Bambaay ñaan yàlla sunu borom mu dem. Serigne Bambaay ñaan yàlla sunu borom képp koo xamee na murid saadix nga yaa am ay digg-digg faju aajo kon ndeysaan ñaan leen seen soxla. tul mustaqim lana dan bihi ndeysaan. rabbana ya rabbana buur bu màgg bi kooko yaa Latiif di yaa Salaam nee naa leen kooko yaa Mumin di yaa Aliw di yaa Rauf kooko yaa Malikal Mulki kooko yaa Jul Jalal wal Ikram kooku nee naa leen kenn du moom yaa Salaam borom jàmm ji. Serigne Bamba ka muy ñaan kooku la mooy buur ba nga xamee dañ koo kennal la buur ba nga xamee amul beneen buur ku dul moom mooy xulu wallaahu axad kooku la Serigne Bamba di ñaan ton du di moo di
kan ànd naa leen 100% xasida wolofal ak zikrullah lañu wax ki nekk ci kër gi am di Moustapha lay damay seeti Ablaye Dieng Kor Binte Dieng ñoo nga naan jërëjëf sëñ Bamba kon Ablaye Dieng bi yow yaay borom ñu dem Cheikh Bamba yaay sunu assurance nee naa ko Baye Ablaye mu la ko def mbala raw ay fina ma ñu ko sikkuut nga ziyaareel ma tut tànk yi ñëpp bul bàyyi kenn ak sa ñaari soxna ya bul bàyyi kenn cet ba cet di leen béggee kër a béggee di leen ñaanal yal na leen yàlla jubóole may leen gudd fan wér wérle musal leen si pexeb noonu ku bon ak ku bon kon sëñ Ablaye Dieng bi yow yaay borom ñu dem morom do concurrence ana Binte Dieng wuy si laanu aha donte day pare présidence ay ma ne ko fan ak fan bu France waxal am di Moustapha Cheikh Bamba moom non violence aha la woote silence moo tax murid amul tendance waxal wallu raw na ambulance man la si ko wut dégg raw na fréquence njaare ma doon noon c'est résidence a daw seeti waa YouTube soxna Mam Jaara maa ngi koy seen di biir sëñ Baara maa ngi koy seen si biir yi ñoom dañ la daan aha buur yi fi ne woon daan la offense sëñ Bamba yorewuloon benn défense budul yoneen Xaadim ba tax na moo tax ñu toog Touba Almadies TV di sant Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaami kon ana Ablaye Dieng ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor Xaadim Rasuul cay Sëriñ Tuba déjà sam benn distance tubaab ya def nañ fa séquence ba tax na nee naa leen tubaab yi def nañ fa séquence damay dem ak yéen ba tey ci 100% wolofal xasida ak zikrullah ak nongoli Baye Makhtar ñu dem ana Ablaye Dieng ana Kor Binte Dieng ana Paco mu Serigne Fallou moom laay woo ay ni naa leen laay la mooy baatu yàlla Paco mu Serigne Fallou bëggul ku dul Serigne Fallou kon Paco yëkkatil sa loxo ana ñi nga xamante dañoo sopp bàyyi Serigne Abdou Karim bàyyi Serigne Bass bàyyi Serigne Abo bàyyi Serigne Xabbaan ay képp ku sopp maami soxna May Karim yëkkati sa loxo bàjjen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg Maam Fall borom na am ma am borom Kazu Rajab di ñaanal bu baax a baax Serigne Abo yàlla na fi yàgg lool te wér ana PDG Touba Almadies TV Baye Sidi ana Sidina Omar Diagne Sidina Omar ana Serigne Bara Seck borom Guy Mbind nee naa la këñ la duppe kenn du moom ay ba tax na damay jël barada kaas ak café gu tàng jër seeti soppay Serigne Bamba ba bëggul ku dul moom soppul ku dul moom Sidina Alassane Salama
maa ngi lay fekk fa nga toog di la sànni yaa salaam yi saawan baawaan naan la yàggal yokkal wéral la kon Seydina Al Assane maa ngi lay bëggee bu baax a baax. ñu dem di tubaab bu baax a baax dama xaw a allergie. ana Seydina Al Assane Seydina Al Assane déggal wax ñu ci moom ay nee naa leen damay daw seeti Seydina Assane Al Assane jëlal bii déggal ani Seydina Al Assane foofee sa YouTube ba di ko safoo di ko ndamoo teg si di ko tiitaroo Seydina Al Assane nee naa ko bi yow dama la koy beral la dañ lay bindal si YouTube bi nga bëgg muy Zikrullah bi nga bëgg ñu tegal la ko kon nee naa ko jox naa la ko waxal bi nga bëgg ma tegal la ko Seydina Al Assane mi sa loxo la ilaha illallah danga naan ni sa loxo loxo ca kaw ana Baye Mayib Diop ay nee naa leen ki mu fi téye mooy Seydina Al Assane ah sa jëf di d'accord kuréer mu gindi aha sa loxo la ilaha illallah danga naan ni sa loxo ca kaw loxo ca kaw loxo ca kaw loxo ca aha loxo ca kaw loxo ca kaw aha akama koy may nekk mooy Seydina Al Assane Salama nee naa ko bii lay tàggatoo ak yéen kon bii yow yaay borom Mouhamed Thiam la yow wolofal borom Touba déggal waxal la ndeysaan ñu dem bëggul teroo te mbaa delor yow weesu ngay bëre sëriñ déggal sa yére taagu way kat yi kañ la di la way waxal daane mbër yee mata way ku daanewul maru la way kookooy seen mbër borom Tuuba Seexi Gànnaar ak Kajoor waaw ngi naa la yaa di góor kenn si gatul yaa di
góor ba nga defee lu kenn deful yàlla ngi naa la jërëjëf yeneen ba naa la jërëjëf sëriñ sa naa la jërëjëf ndax dam lépp yaa ko jël ku yàlla fab di sat géwal yeneen ba fab di sat géwal sëriñ sa fab di sat géwal ku la wayul du la soxal waxal ñu dem Tuuba ku la way gis ku la way ku la wayul gis ku la way moo tax ñu jox ñu micro di ko wax di wax ci moom ma yaa bind ci Yàlla ci lépp yaa gën a rëy kanaa ci yëg la mu naa ci lépp min mbër nga mu rëy Sidina Al Hasan loo ba big nañ lu ko raw amu aljana dëgg la yaa ëmb kay ëmbee di ëmbam lépp di way waxal la du wax barke yow mi yaa ko yor te bu dul waxal doo nag ragal la dinaa wax lu ku dégg ni ndeysaan ñu dem ba tey masa nekk ak barke jug na fa tey dëgg la ay xoota desul yow mi Bamba yaa di nga ñaay la dee fuut nekkatul tey ji ñu denc fi yow la dee fuut nekkatul makka ki faa sexi xaay ñu dem ku dul yow yàlla ay yëf la ko may dëgg la nag dalaa sotti ba jëmmam la la may ndeysaan yàlla doon is ndaw mu wax ni yaa ko jël sang sa det doo yëbam ku nekk jël borom Tuuba doo nit doo jinne doo malaaka déedéet te doo kainaatin lay doo Muusa ka waxal borom Tuuba doo nit doo jinne doo malaaka te doo kainaatin lay doo Muusa ka bi day mag daa ñëw dellu ñëwati sikkuut laa ko def mu di fejjam waaye kenn juru ko te du fi jóg na jaara sa doom jeegan ku nu masa yónni waxal la ñun jot nan ni Xaadim ma yónni ku nu masa yónni laa ilaaha illallah ba tax na ne naa leen laa ilaha illallah mooy baat bi njëkk baat bi mujj kon damay dem ak yéen tàggatoog yéen fii laay tàggatoog yéen jox ko Serigne Bara Wagne ne ko maanaam sëñ Bara tasaareel ma ko fépp ma daal di ne fes ni mes kii nag Serigne Abou Mbacké moom Serigne Fallou Moutada moo ma jox ne ma Baye Makhtar dama bëgg nga yaatal ko ndax li muy def dafa neex lool dafa bëgg Serigne Moutada Mbacké te ñun dañoo jeex tàkk si Serigne Moutada Mbacké ba tax na njabootu Serigne Moutada lañ kon bii moom laa koy jox ñu dem bismillahi man ma door ngir yàlla sant Serigne Bada liggéeyal yàlla kon dañ koy ànd ak yow sëñ Ibrahima Khalil la kon ki nekk ci kër gi mooy sëñ Ibrahima Khalil Wade bëgg bu baax a baax ndeysaan Serigne Moutada Mbacké kon dañuy ànd ak moom di liggéeyal moom ndeysaan di tagg Serigne Moutada Mbacké kon dama bëgg nga ñëwal ma si sëñ Moutada Mbacké ñu dem boo koy boo ban Serigne mboolem lu Seex Bamba amoon ci yéene waxal cib xam-xam ak lu duma def lu damay ziyaare sëtam ba Serigne Abou Mbacké Madiana Seex Murtada kookoy sama bàyyi Serigne bàyyi Serigne Fall bàyyi Serigne Mamour Mbacké wu ñepp seere ci bile aya ba tax na nee naa leen kookoy bàyyi Serigne Sow sama xarit waxal moom bam dee ndaw kun ko waxee sax saawu yaram da cay daw Seex Murtada looy wax ci moom ana tabax ci suuf si tooy si daara jàmbaari l'islam la woon naan maay tabax ay daara billaahi kenn du moom Seex Murtada wax ma ci moom gerte booba sunu borom moom lay biral billaahi aram waray bam ñëwee moo ko seetal déggal waxal la mu dal di tàmbali lan di sampi daara am na ko fan ak fan ci réew mi moo rafet ay daara nee naa ko dem naa Parcelles Assainies bi far na ak lëndëm ci suuf fekk naa fa ab daara Mal Azhar bi ak leer moo bégal waa suuf si ay wax ma si Serigne Mountakha Seex Murtada looy wax ci moom Daarul Alim Fanda la njëkk a taxawal ak
ak fan bul ko lim manoo ka kon nag biralal kon bireel ko ñu dem xaj ci way wi waaw laa leen di musal kon bismillah ma ne su ko lim ba matal ana Serigne Abou Mbacké Madiana xaj ci way wi aha laa leen di musal Cheikh Murtada nda ay jëfa ma ne su ko lim ba matal déggal Cheikh Murtada Mbacké lay wax ci moom na école Dakar ak fan am ka fa daara am kayit kayaar mu ni la sukkuut sëñ Ibrahima Khalil Wade moo nekk ci kër gi Mbacké Serigne Abou Mbacké daf laa fonk loolu bëgg la sopp la ndeysaan ba tax na bëgg gi nga bëgg Serigne Murtada Mbacké moo ko waral la ko kaw newa ndongo li Baye Makhtar ndeysaan mu yaatalal ma ay mbiram am na ko Ndar am na kayit Paris waxal ma si sëñ Murtada ak fan am na ko il fa njaa kon ko koy jàmbaari l'islam jëmma jumel ni Seyxina jar naa yee billahi mboolem raison waaw bu nekk fii ci Sénégal waaw Cheikh Murtada aha na fa daara ak furom ba Sénégal wax leen ñi ñëpp yàlla na yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem bu nekk fii ci Sénégal ñaanal xalifaam bi Serigne Mamor Mbacké gën a yàgg gën a wér am na fa daara bu leen fàtte benn yoon suma Serigne Fallou moom Serigne Murtada Mbacké na ko kër mbir ndaw aha am na ko kër mbir ndaw ak fan te am ko mbooro aha ka fa sancub daara déggal kii moo jiitu waaw am na ko kër magay ba tax na ki jiitu ku ko jiital ndam rek ngay am di leen bëggee kër bëggee di leen wax ndeysaan sëñ Ibrahima Khalil la woon fii la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje dimanche bi di ñëw incha allahu rabbi di ñaan yàlla mi nga xamee moom la dara tawul yàlla ñu yàlla may talbeeg ak fekke bi ba ñu yeggaat sa dimanche ak jàmm ak salaam kon mbokku julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu ndongo li Baye Makhtar xam naa ne doyaloo leen waaye lu neex du doy Serigne Bamba géej la ba tax na nañ ko def mayonnaise ku nekk càpp ñëpp a ca xaj kon mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ndongo li Baye Makhtar la woon fii seen chaîne télévision Touba Almania TV naka noonu la ñuy ñaanale xalifatul am Serigne Mountakha Mbacké gën a yàgg gën a wér Mame Moussa Ka bëgg naa la bu baax a baax di bëgg kuluhum di ñaanal ba tey Serigne Cheikh Jëmb Fall gën a yàgg gën a wér ak mboolem jullit képp koo xam ne yaay Fall nga Baye Fall nga rawatina ndeysaan mbokki Baye Makhtar muy ñi nga xam ne dañoo bokk Touba Allemagne TV nee naa leen soppe yi waan defar sunu télé ak ñi nga xam ne dañuy partager sunuy vidéo avant et après émission bi kon ñoom ñëpp amuñu seen fay kon yàlla nañu bokk yiw bi ñun ñëpp si barke borom Touba si barke borom Touba di leen wax nag lépp loo xamee ne ndeysaan jubu dina fi jàppale ni sunu matadi la lépp loo xam ne ñoo ngi koy def di sëqat si biir ak lépp jàppale ni dañoo toll si jamono yi été te été bi su ñëwee engine bi maanaam dañuy comme ni ko gars yi di waxee Pologne yi dañ ko allergie te sunu allergie bi daf ñuy sonal loolu kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax mbokki julli di mbokki taalibe yi nee naa leen baat bi naqari na waaye lépp rek engine bee ko waral ngeen sànni ma ñaan bu baax a baax muy allergie bi moo ma sonal maa ngi naan engine bi waaye allergie bi moo ma sonal waaye nag ngeen ñaanal bu baax a baax yàlla na ma yàlla kattanal dooleel ma yàgg liggéeyal Serigne Touba ndax bëgguma ku dul Serigne Touba soppuma ku dul Serigne Touba te bëgguma liggéeyal keneen ku dul Serigne Touba kon maa ngi leen koy dagaan ngeen ñaanal ma ko bu baax a baax ma leen koy ñaanal ngeen jël seen bëti xol jox ko Soxna Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jàmmi ñi naa leen Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall maam Thierno point foofu la ñuy wax ñoo ñooy murit ga ba tax na nee naa leen képp ku teg foofu sa loxo do jarul ngay teg feneen sa loxo barki borom Touba yokk ba yëg ko kon mbokku julli di mbokki taalibe yi ndongo li Baye Makhtar nee na fees ni mes jox leen dig daje dimanche bi di ñëw incha allahu rabbi kon jërë ngeen jëf yéen ñëpp kulluhum jaa ngeen jëf. kon yëngoon nga ko pelam yëpp jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. am lu ñuy def lu ñu def lu baax di ko sant. tey sëñ Bamba bég na
tey sëñ Bamba am na ndam docteur bu Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir mbokkum murid yi di ko ñaanal di jàppam fi lool te ànd ak ko wér. Cheikh Hamza moo lii lu ko waral da sëñ bi su waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll ah lii rek la du leneen. sa dool xam nga moo tax sama xol di ci féex saa yu ne. Amadou Gaye ndag Bamba Gaye ki jiite tey mbooloo mi fi sa ko mbindum sëriñ bi tey. Cheikh Mouhamadou Mountakha loo ko lool ba def ko muy fierté yow murid ba tax mu naan. dañu am sa fasaale nu na nga dem ñoo ngi bëgg na la ànd ak yow waaye fasaale nu. قالوا لي يركن لي أبواب بسلاتيني توجوا إذا تغني كل معيني. ngir nga bokk ci ñi njëkk jot suñuy vidéo saa su ne abonneel ci Touba Allemagne TV HD te bul fàtte bës cloche de notification bi. كل معيني قالوا لي يركن لأبواب سلاتيني له الجوائز تغني كل ما